Kama du yaw de du kiñi du yaw du yaw du yaw du yaw jappal ni tukki Alhadji Ibrahim Niass du tukki kenn du tukki kenn du tukki kenn te tukke mi kenn du ko referati ba pencham yalla amul mom la du sa tukki du sama tukki say te tukki kenn du tukki kenn ndax la ngeen mankele bay tukki mom mankele wuko du ci jëmmam du ci ruham du ci qalbom du ci nafsom du ci daram du ci njangam du ci lu meuna don du ci lu meuna don ki tukki jëm ju mat la kon tukkem du sa tukki te wax nako alima khaliqi bi anna safari ma fi hazun min huzul basar jere jafé bay xam lu tax bakoy wax boy wax ci serigne bi lepp lu lo bëgg wax ci mom moko bind alhamdullilah serigne bi du serigne bo xamantene gëwé la koy wax histoiream serigne bi du serigne bo xamantene ay talibé ma koy teggal histoiream serigne bi du taxaw na la ron garab gak denga kepar gak ay nar ba pel ba ma wax dedet ñun Alhadji Ibrahim Niass suñ toppé tukké mi dana la wax né la bi may tukki tay xam ngeen lima taxa jog ben jog na xolal yaram touti rek lay wax jox serigne bi bi may tukki amna ndigal ci zahir amna ndigal ci batin outna ndigal ci batin dana out ndigal ci zahir serigne bi ku yar won la taggu ndayam def limi def dem taggu ji gouverneur taggu ji tubab bi xolal ndax ñun yaro nañ nonu ndax ñun sax yaro nañ nonu xolal cheikh ibrahim niass jog yonent bi jox ko ndigal ku koy tey laaj len ba bañu rerele passeportam xawma bañu faté passeportam mune beuret jog ne soxna sima andal han ya balqis mune ko top ma rek te bul wax yoroñ passeport kiñ andal yoroñ passeport kon xam nga koku bu ñew di taggo tuba bi nan ko damay tukki respect rek la waye ba mu joge di tukki yorul passeport yorul dara aéroport france tuba bi gëmuñ la xamuñ la nga dugg sans passeport kenn waxu la ne señ bi sa passeport waye koko xam nga buy joge kaolax di tagu maire ak député ak yoyu xam nga señ bi daf leen respect rek la yar rek la yar rek la señ bi dafa yar won motax mané nañ bayyi bayyi ahout laout wala ko jabaru non non sama micro bi sax bayila bu teul ndox mi bayila deng nga birik bi bayila birik bi ma tek sama loxo bayila sama tank cheikh ibrahim niass la barke bayyi niass nañ bayyi bayyi yoyu te ñu dem ci alhadji ibrahim niass suñu dolle ko fa la nek domi mam assou janka domi mam alhadji ablaye niass mom nañu dem ci koku nañ dem ci koku meunu guñu jéxal jëmam meunu ñu ko jéxal yaram meunu guñu jéxal xam xamam serigne bi daf mako wax ben jour mu ne ciun at yiñ am buñ ko wacce won bañ am sen at yi ñu bayyi ñok ciunu xam xam wi ñun ñep ñu tejj ñu ci nek ñu commencé lire téré bayyi pour am ci dégg wara genn wax ak monde bi ñun ñep ñu bëjjaat wa kon lu xew kon ciëppi ciëppi bi lan la lan mo xew lu xew lan mo xew yes Alhamdulillah. Yes. Kon jerejefe bay, jerejefe bay. Yal nañ muccu. Amin ya rabbi. Waaw. Yal nañ muccu. Muccu gi yep mu ngi ci yaru. Muccu gi yep mu ngi ci as-sidq wal mahabba. Way man ma ci teggu man jamono ji yaru. Ni di dañu wara yaru, dañu wara yaru, dañu wara yaru. Wax ju bari ji du tous. Hayaur laur malakur jabru nasu te meuno juk. Hakay khadarat dawrat umarat ñep nga xam ko te yow mëno juk mëno yaru yoy yep nga jéxal ko te mëno respecté waxtu yu juroom cordo or aji maka faratolu la lepp luy sunna yonent bi yow mëno not sa bakkar ba taxaw ci xana xamu amna talibé ba yuy reey lamine suba ngok di wax man ibadu yi sax ma leen gënal ñom lu ñak ñak xam yalla yar nañ seen jëm ji ba respecté alcorane yar nañ seen jëm ji ba respecté juroom waxtu juroom yar nañ seen jëm ji ba respecté koor respecté aj respecté respecté yonentu bi respecté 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 ñoo sax ñoma gënal ñi xam yalla te amuñ teggin wax ju bari ji lan la nañ waxante deug nañ waxante deug kem ni nga respecté sharia non la sa xam yalla tollu ñun xamakuñ ko xamal cheikhou tidiane Yes xam ko ñu ko xamal Cheikh Ibrahim Niass moñu xamal nañu xam yalla muñ ta ñak and ak sharia aha motax nak kon ki doon tukki nonu kan la ba tay sama xatir fofu la bëgg taxaw tukki gi mom duma ci dugg sax pa xaju fi serigne bi dama koy bayyi buntu rek lu mu ci mëna jaar jaar way ki doon tukki kan la Alhadji Ibrahim Niass neena len sank tapelen ci internet ki doon tukki kan
moy mujaddid ana al mujaddid li kulli man tahaddasa nafsuhu moko xal bopam ana al mujaddid man baye may mujaddid li kulli man tahaddasa nafsuhu te baye bula defele tajjid ba pare ba pencham yalla ba bagay genn aduna soxla to doto am ay lakine ci diina ji ba ci tariqa bi sa digeentek sa borom ak sa digeentek kum meena don bu baye pare ci yow jeexna ken dotu la defati tajjid lepay jak ana al mujaddid li kulli man tahaddasa nafsuhu kon damay wax ne ñi bëgg xam cheikh ibrahim niass ci bopam ki doon tukki moy kan mujaddid la won mujaddid nak da ngeen di dem ci sharia ci islam ñu firi len kan moy mujaddid bu boba ngeen wo mané cheikh aziz bay du won mujaddid ndax téré li lañ doon wax bu né mu mom amal honnêteté bu dayne wo mané ma way deug la dé serigne bi bay mujaddid la won kan mujaddidan lid dini ki doon tukki kan la khalifatullah fil ardi ki doon tukki kan la khalifa cheikh tijani mo jogon di tukki yenu sagam mo doon jog di tukki yenu sagam ki don tukki kan la moy ki abdul karim jili don wax nan awrasahu allah denga tajallil kamil al muhit bi tajalliyat kulliha fi la yakhbu tajrin bi ki don tukki kan la moy khalifatullah fil ardi khalifatullah fil ardi moy lan moy ki yalla di donlo tajalliyat yu matti ki don tukki kan la awrasahu allah ismullah al azam ismul a'zam bi jami'i ihatatihi ak lepp lum tek ismul a'zam ak lepp lum tek kiñ ko don lon mo jog di tukki lum uti allah ki don tukki moy kan awrasahu allah madadun min an-nabi sallallahu alayhi wasallam bila wasita moy ki yalla di don lo madadu yonent bi koy teub direct sans intermédiaire cheikh ibrahim niass waxal nako bopam dafa tok besna ah legi nak ahmadiyya dotuma teub muhammadiyya mo meñon teub dekk yaw mi sori dama la bëgg dimbali bay daqul cheikh tidiane waxtu wo moy cheikh tidiane waxtu wo moy cheikh tidiane wa yaw mi sori la bëgg dimbali bala nga yalako wa denga ki don tukki moy kan awrasahu allah madadu jami'il awliya ki don tukki moy kan ki yalla donlo kuy wul yu yalla di jamonontek mom di dundu madadam wala ngay de madadam mu ngi ci loxom ngay tidiane ngay qadir ngay naqsabande ko meena don ko meuna don ku bay fekk ci kaw suuf lepp lo don joxe bay yalla don lo nak koko don jog ci tukki awrasahu allah madadun nabi jeexna bila wasita awrasahu allah madadu jami'il awliya mo don tukki ko xamantene molem lu tebbi wali yalla nek mu ci loxom yakunu ala yadihi denga ah wa tahriqul jamarat ki don tukki moy kan monde bi soji yengu ci ndigalam lay yengo motax cheikh tidiane moy hadartu faydu asrarul ma nga bëgg duggu sax ci lu mo warta duggu ara lolu vie privée la xaar ba bayiko wa dama bëgg joggé fofu rek ñew ci bay ngeen bal ma ki wa ñu genn fofu wa sëriñ bi né na genn fofu wa dama bëggoon wax ki tukki kan la moy ko xamantene bu fekké né sëriñam moy hadratu faydu asrarul ilahi alamul arwah al mujarrada waye mom ci bopam mom moy tahriqul jamadat motax cheikh tidiane bi mi dundu lepp luy technologie mu ngi koy sanni ci jummi bim demé rek cheikh ibrahim niass bim ñëwé avion yu wacc train yu wacc internet am photo yu am dénga lepp am caméra yu am lem parce que waji ki la yalla amone mom la déssé kon il faut caméra yu ñëw waxam dess fi il faut magnétophone ñëw wara def fi il faut caméra yu ñëw photom dess fi il faut caméra vidéo dess fi il faut parce que yalla néna ma ki la déssé ki la fi mom la déssé waaw wala nga xamantene serigne bi neena mune moy terre di air di mer parce que moko wax fa inni kullan min indi rabbi koko mo don jog di tukki kon lu muy uti dumay uppi lalay uti koko lalay uti han wa tahriqul jamadat lepp luy sos dengu ala yati ci xolam bi lay doxé ci xolam bi lay doxé wa tahriqu kulli hayyin lepp luy dundu yengom xolam bi lay lañ koy brancher koko mo don jog wa imaratu ala kulli shay'in lepp luñ bëgg samp te muy deug ci diine ji wala ci islam soufi wala ci tariqa bi mom bu ñëwé day dimbali deug koko mu taxaw ak koko mëna tam buñ fekké ay fenn yu ñu bëgg samp ci diine wala ci tariqa wala ci islam soufi wala ci monde bi day ñëw sempiko motax mu ne hadamtu allazi qad assasuhu danel na lepp luñ fi soson ci diine ci tariqa bi ci aduna bi te du deug wa innani naka man mi baye waaw bi sirril muqaffa ci mbotub kima yobni mu yonent bi la sampe la yuhaddu binai motax limu samp ci diine ji yonent be ko digal limu samp ci tariqa bi cheikh tidiane ko digal ken du ko sempi bon ha muradan wa innani ha
Yes. Yakatin? Hadam jul raziqan asasuhu wa innani fi sirril muqaffala yuhaddu binai ramawni wa manalu muradan wa innani umasiqu bilmahi jumu'a ilahi. Wow. Wa ibaratu ala kulli shay'in wa ta'zim aw azimu ala kulli shay'in magal dara ci loxom la nekkon fen wuñ fi massa samp wala ay tiaxan danel ko ci loxom la nekkon koku munut ñaka baña tukki serigne Allahu akbar koku munut ñaka baña tukki motax bi bu tukke mi bu serigne bi jele def ta'liq jaar guiné jaar mali jaar nigeria jaar nangam li rek la bay doon def danel ay fen samp deug wala dimbali deug guñ sampone wala sempi ay fen yu ko figen mu non dindi lool rek la doon wër fritere yi leral la ci corriger faute de frappe yi yaay deug wax ji wéki liñ da doon de nga jangat dam dam yi yoyo ko taxo na juk sempi liñ sampone deng nga wek liñ dajone comme ni ko rapport bi di wax ni mourina liñ mouro nak mouri wu dara sempi wu dara man bama tarbi ya pare dama ne pakko yi bi wax lisanu halu cheikh ibrahim niass lay waxe te ñoo gëna deg li mi wax koku nak boko deggé ci bopam ki mo doon tukki kon xam ngeen ki doon tukki kan la koku nonu ci bopam mom la insanu kamil doon juñu nga xamantene avant cheikh tidiane ñu ngi tuddu cheikh ibrahim niass ndax kana hadithu dahrihi yonentu sax tuddu na baye ndax yonentu bi sax biñ ko togué laaj ko lan moy deg deg ba kan yonentu bi nit du ko xam ñu dem yonentu bi ba ci cheikh tidiane ñaata junne at ak nangam cheikh tidiane yonentu bi ñew bayiko fi cheikh tidiane jaar fi bayiko fi wuli yalla yeb jaar fi jaay fi sahaba yeb jaar fi bayi fi bayi ñes ñew ne ana nafs wal afaq kon mom la yonentu bi waxon dañ laaj yonentu bi lan moy deug deug bakkan mu ne nit du ko xam ñepp jaar fi mom mu ñew ne may bakkan bi kon yonentu bi xamona bay wala ha kon tudon nako nga demat ay jamono ci kanam ben wala yaay genn ne yalla ginaaw turom wak melom wa amna ben feñu way bo xamantene kum jamono tel du ci xam ci mom tous walillahi khalfal ismi wal wasfu mazharun anhu uyunul arwin wa hajiu kon serign bi kana hadithu dahrihi min al azali ila al abadi wala yazul wala yazalu hadithu dahrihi da fay don sise jamono bo pencham yalla motax ñepp ngi nan ay nabar haamu wa ma barhamu hatta fanaw fi hubbihi wa hamu motax wax ji may wax avant cheikh tidiane waji di wax di woné kan moy cheikh ibrahim niass ki don tukki la len di wax batay ci tukki mi lañ wax de waaw yeguguñ téré yeguguñ avion ki tukki rek lañ bëgg wax moy kan muné huwa nuqtatu tahqiq wa huwa muhituhu huwa markazu tashri' wa huwa makanuhu huwa durru bahrul uluhiyyati wa hadmuha هو سيف الارض العبود ومعانه له مقام ديدت له وساطه وعين الوسيله هي للفتى يجلى بها رحمنه وله مقام وذاك المحمود ما لم يدرس من شانه تعالى شانه الملك والملكوت في تياره كالقطر بل من فوق مآنه هو القطب الذي تدور عليه أفلاك الوجود من أوله إلى آخره كي وخنا على جبرائيل نس من موي نحكه التحقيق توم دك توم غوغو غا خامتني سيدنا علي دا وخني لپ لوي ام سي ادونا سي لا امي تي لول لپ لوي اماتي سي ادونا سي موم لاي امي بو ديمي سي سير اكبر باي دن لا كو فيري واو توم غوغو لا ني وخني لا بارتين دون بوين ديريفي بليس دو 3 kon ñom gis nañ sëriñ bi dé so débé ci philosophie sax ñom dañ la koy wax wax dañ la ci cheikh ibrahim niass moy mathématicien yi hein moy l'infini plus l'infini égal fonction indéterminée kon ñom wax nañ bay kon cheikh ibrahim niass moy fonction indéterminée bo démé tamit ci ba ci bob marlé mu né jéré de nature mystique blowing lini ya salma sallimni li maliki voilà Bob Marley dafa tok bebes baye gi dundu muy dundu mune there is the natural mystic blowing through the hair ci jawu ji amna ben batine bu sel buy flotte ci jawu bu baye gi dundu if you listen be carefully bu fekke ne am ngeen dik ndank ngeen def ndank rek tewlu xawma nit notre batine la ne tewlu len borom xel yi tewlu len tukki kat yi setlu len now you will hear di ngeen gis lima wax lolu nak bu len ma laaj lutax bu len ma laaj lan nak
parce que wax wax ci man rek bop man leneen bu len wax tan muy deug ay concert ci aduna bi ko bop mu ngi woy baaj bop mu ngi wax nan wajang ci kaw su fune mu door fa concert woy woy bi nit ni di nelaw motax bimu ñewé Angleterre di concert fekk fa imam fekk fa baay imam da wax ne baye len jox pass ñu jënd ay bubu dem ci concert ba tok ci bir pa auto bi nak diko xaar nek ta gewele mang koy way ci estat ba te xamuñ ne waji lay waxal there is a natural mystic blowing through the hair ci jawu ji amna ben mystic bu naturel bu fi nek ben ngelaw lu sedd mo xam noko tuddé mu ngi frotté ci jawu ji nurikallahi illazi mala'ta bihi kaunaka alha'ita bin parce que waxna ko fa inni kullan min rabb min indi rabbi may garab gi may jawu xam ba cheikh tidiane dafa ne may soufi aduna bi garab yi sax ci kaw yeb munu ñoo ñaka bañ sax ci man kon kuy wali yu yalla garab nga te garab munu sax ci kaw suuf garab du sax ci jaw waye bay gis bi ñu ñëw dafa ne may garab gi may suuf si may ngelaw li may ndox mi fa inni kullan min inda rabbi lolu waxuko ci lisanu cheikh tidiane la ko waxe ci lisanu muhammad rasulullah ci la ko waxe parce que bay amul bo jëlé islam tek ko fele jël tariqa tidiane tek ko fele fay du amul so jëlé muhammad rasulullah tek ko fele xamé ko rañé ko gël cheikh tidiane xamé ko rañé ko tek fele bay amul ndax mo waxal bopam biñu démé mauritanie nar bi dajé ak mom xaaruma tecc li daf may déranger rek pour buguma gëna guddal dénga nar bi wax né yow sëriñ bi ma kawnuka lan moy sa mbir salum salum bi gis nañu yonentube ak diine mo fi indi li mo fi indi leer nañu wa gis nañ cheikh tidiane ak lim fi indi leer nañu wa serigne bi yaay kan salum salum bi yaay kan mu ne ko nar bi nga bëggon nan luñ nan zirik am ben kaas bu fess tep ak mew am kaas bu fess tep ak ndox nga bëgg nan luñ nan zirik noy def mu ne damay ut kaas bu magamak def ci ndox mek njar mi mew mi am njar bay ne ko may kaas bu magamak bobu ba pare ben nar way ko fele nan la alamul ulwi lin nabi alamul sufli lil wali inde la ijat imdad nangam bané mo nan fattama fi mas'al al khilafati allahu akbar ñom ñak ño dajé di feñu way khilafa mané e touba liman ahabbuhu wa akhafuhu moytulen touba liman ahabbuhu wa akhafuhu muccu ak defaru ngi mu ci kaw ragal ko bëgg ko mé nang ko ragal wa ragal gogu la commencé sama waxtan bi nañ tay ba serigne bi xaram arrêté fi parce que goudina té serigne bi bëgguna ki té bo bëlégi ma ngi ci tukki bi yéguñ avion yi sagam biñu satchon sax waxaguñ ko dégg dama guñ guiné dama guñ dakar dama guñ nangam dénga kaza serigne bi lay bayyi mu def ci ben jawla touti bu paré mu ñaanal ñu parce que dama contane wa dét bayyi mu jox serigne bi rek parce que nañ ko jox rek parce que mo waron wax dénga té bayyi alhadji babakar bi ci bopam doomam mëna waxtaan oustaz gi nélé denga serigne baagi ni tok mu xadam yaagi ni timma bo sanni won micro kune meuna def conférence kune meun nako waye daño bax dima encourager lolou nak ci baay lañ ko jëlé ci sen serigne huma abara al insanu an fadli nafsihi bi i'tiqad al fadli ha fi kulli fadli nenañ nit dal mu tabax ba woné mbaxam lu dul dafa gis ko am bax ni man lum tutu tuti ñu nangul ko ko motax yeen may wo conférence waye li yeb may wax yeen ngoy jang yeen ngoy lire mu xadam yeb xam nañ ko meun nañ ko improviser han denga yeen ñam ngeen tok dima deglu pour lan la da ngay da bax rek dima encourager ci bëgg Cheikh Ibrahim Niass ak bëggu nit ñi bëgg ko té mënu ñu ko bëgg lu dul ñuy koy waxtané waxtu wu jot li tax mënu ñu bëgg ñi waroon bay respecté leen xam nga lu tax dañ warti waxtané mag ñi waroon bay bu boba nit ñi dañ leen respecté dañ leen bëgg dañ ñi yam ci ñom ndax ñom ñoo dox ci digënté ak bay té du dëñëti ba pëncëm Yalla nañ respecté mag ñi nañ respecté sul muqaddami ben nar dafa and ak nar yépp di ziyara bay ñu and ziyara ba par di dem ci jumaaja muy buruh lu digënté muqaddam bayu mak yi mishrik yoy ba deug dal bay gessu gis ko sayyidna cisse momako do netali bay julli ba paré naari ne ko ruslo nga ñu talibé bi dugg ci digënté serigne ci ba deug dal bay loolu fi am ba légui amna ño xamé ci jëm lañ koy def am ño xamé ci xel lañ koy def am ño xamé ci xol lañ koy def serigne bi xamna limay wax dénga biñ ko défé ba paré ñu ne ko nak ruslo nga ñu dinañ la yobbu ci serigne bi ci neeg ba mu jéggal la ñun mënuñ la jéggal ñu omat ko indi ko ci bay ñu déggalu ba paré bayina ko mané gis nga sa sëriñ bi lepp loy am ci man ma dunduma dé ci mom lay jaar dogo ak ci ci Allahu akbar ci zahir ma ngi dox ñu ma top topal seen ginaaw rek dara do ko jot ci man té nekkul né ma dundu ak ma dé ñuy dundu ak ñu dé doto jot ci man ludul mu jaar ci ñom ñok ci yow ñu dundu ak ñu dé loolu la bay waxoon kon ci pic gi lan la kon nak ñun dañu ngi dénkat ñepp suñu bop man dé man ma ngi dénkat ñepp sama bop
so len gisse ma sanni sama numéro téléphone ñepp ko xam ci aduna bi 677 63 63 ñepp ko xam ci aduna bi 2004 ba légui ben numéro la yor ñaar rek ci nek moy képp ku bëgg bay gaaw ma jot ku gis ne cheikh aziz da ngay wax lo len ko xamul won mu ngi bëgg woté mu ngi bëgg soppeku mu ngi wax lo len xamul ngeen gaaw ma jot pour dimbali ma lool rek motax ma tassaré sama numéro assalamu alaykum wa rahmatullah